bismillahi irrahmani irrahim hamdan li rabbil alamin wassalaamaani ala alhaadi alamin nabiyina muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain mbokk yi noo ngi leen di ndokkeel ci atum jullit mu bees mi ñu dugg te war cee dugg suba insha allahu rabbi ci ajjuma ji tombeek ñaar fukki fan ak benn ci weeru ut weeru tubaab mooy nekk at mu njëkk wala boog bis bu njëkk ci atum jullit ñi kon tey jii di alxamis tolleeg ñaar fukki fan ci weeru ut mooy bis bi mujj insha allahu rabbi ci atum jullit ñi nañ koy bàyyi xel te jullit ñi nañu fonk seen at yi niñ fonkee dati tubaab yi bay di ko jàpp ñoo bëgg a laabirante genn ñaan gu am solo gu ñu jëre ci Sëriñ Suhaybu Mbàkke goo xam ne ñaan gu am solo lool ci torox loolu sunu boroom ak ñaan ko ak jéggalu ko mu ne baax na ñu di ko wax ci bis bi mujj ci atum jullit te kon mooy tey jii di alxamis 20 août ku ci jot nag beneen bis incha allah teewul ñaan gi moom ñaan ku baax la rek ñu jàng ko ci arab doo koy leeral ci wolof mi ngi nii bismillahi arrahmani arrahim allahumma ma amiltu fi hadhihi sanati mimma nahaytani anhu falam atub minhu walam tardahu wa nasituhu walam tansahu wa halumta alayya ba'da qudratika ala uqubati wa da'awtani ila at-tawbati minhu ba'da jara'ati ala ma'siyatika fa inni astaghfiruka minhu faghfirhu lii wa ma amiltu fiha mimma tardaahu wa wa'adtani alayhi thawaaba fa as'aluka allahumma ya karimu ya dhal jalali wal ikram an tataqabbalahu minni wala taqta' rajaa'i minka ya karim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu anhu nag daa wax ne ñetti yoon lañ koy jàng ci olof ginnaaw bi mu tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim da ngay wax ne yow suñu boroom mbooleem jëf ju ñaaw joo xam ne jëfoon naa ko ci at mii ñu génn takat jëf jooji jëf la joo xam ne danga koo tere jëf la joo xam ne gërëmoo ko te loolu ma def kat la ci gën a doy waar mooy tuubuma ko te danga maa waxoon ne ma boo defee lu bon nanga ko gaaw tuub waaye man defuma loolu man xam naa ne am na ci lu bari loo xam ne jëf naa ko ci lu bon sax waaye fàtte naa ko bu yàgg waaye yow de yàlla jommante nga ak di fàtte yow doo fàtte dara te it danga maa yërëm ba ma ko defee mënoon nga maa mbugal ci sa kàttan waaye danga maa yërëm ba mbugaloo ma jëf jooji nag ak mooy yàlla la goo xam ne ci sama dëgër bopp ak sama doy di la bàyyi koo loolu lépp nag tey jii de maa ngi ñaan nga jéggal ma ko maa ngi la koy jéggalu tey ñaan nga jéggal ma ko ci sa mbaax yow suñ boroom it lépp loo xam ne at mii ju génn def naa ko ci mu nekk jëf joo xam ne jëf ju baax la teyit yaa ñu digoon ne ku jëf-jëf ju baax dinaa la ci fay tuyaaba ci sax mbaax ak doonte jëf ji sax jëf jañ ko jëf mën naa am sax jaarut yoon waaye ñi ngi lay ñaan yow yàlla yow mi nga xamee ne jommante nga ak ab jaam jub si la nga di ko gàntu yow mi nga xam ne yaay boroom tedd nga li maa ngi lay ñaan jëf jooji yàlla nag ma ko nangul suñ boroom sama yaakaar ci yow yàlla bu mu tas yàlla bu mu sooy yow mi nga xam ne aji tedd nga muy jommante nga ak loola daal di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam lii de mooy ñaan gi nga jàng ko ñetti yoon lii de wax dëgg bu dul dara sax dañ ko war a dëkkee di ko ñaan ngir li ci nekk ci toroxlu ak li ci nekk ci tuubal sunu boroom ak nangul ko ko jot te mën koo jottali sa morom day ñi nga am yaakaar ne dañ ci jëlee tuyaaba yi jot lu baax ba noppi jottali ko wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.